ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey kër Baydaam waaye Baydaam moomu nga xam ne Demba Cissé ko jur moom itam albambali muqaddiman mbir moom daa ji jiital nag fii saaka ci lii mu jublu li mu soobu nii te mooy taalif téere bi Hamda Samadi sant ki ñëpp jubloo ki lépp jublu te mooy yàlla Samadu mooy koo xam ne ñëpp a am ci moom soxla taamut ci soxla amut soxla ci kenn ñëpp a ko jox nje jublu ko kenn ku nekk bu sa mbir ajuwut ci moom sa dara du baax waaye lenn lu nekk rek ci moom la mbiram haju summa salaamay ni topp ñaari salaam yi te mooy salaatu wa salaam ala muhammad yàlla nekk ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa alihi ak ñooñam albudóori ña day weer lil hudaati ñeel way gindi yi ñooñ yonent bi nga xam ne ni weer di leeralalee dox katab guddi boo xamante ne xamut fu mu jëm ñoom itam noonu la ñooy leeralalee borom xam-xam yi nga xam ne ñooy gindi mbindeef yi mu daw wixin nuxaati ña da way toroxal way rëy ya wal boxaati way beew ya muqaddama mooy loo xamante ni li dañ koy jiital da ngaa bëgg a taalif li ngay xam ne nii moom ngay njëkk a wax nga xam ne mu ngi xaju ci biit li ngay taalif sa jubluwaay fi mu jëm loola ngay njëkk a wax moom la ñuy wax muqaddama wa baadu fal ulumu qad tanawwahat summa masaya kulli haasin tasarat wa inna baadaha yafuuqu bin nazar min xayrihi li qadrihi fi lmuctabar lamma tanawwaat lana al ahmalu lil kulli min maqsudihi kamalu fa jitu haasa nasma nuura almuqtabis yajlu salaama wa hamaa multabis sammaytuhu bi nuxbati l axbaari min siirati l xiirati lil abyaari wa baadu gannaaw bu ma sante yàlla julli ci yonent bi fan xooloo mu xam-xam yi xat tanawwaat nekk nañu ay xeet yu bëri lañu su ma masaaya kulli haas yi topp jaglee képp ci yiix intasara tasaaroona xam-xam bu ci nekk xam na masaaya yu ko yàlla defal yoo xam ne yi tasaaroona ndax xam-xam yi moom boo ci jox nje rek da ngay foog ne bii rek mooy bii hitteel da ngay foog ne bii rek mooy bi nga xam ne moo ëpp importance wa inna ba'da naka lenn seen ci xam-xam yëfoo ko dana koy bin nasari ci gis-gis min xëyri yi ci budul moom li qadri yi ngir darajaam ba mu xam fil mu'tabari ca la ñu konte waaye terewut nag xam-xam yi ñoom itam sutaate nañ rawaate nañ ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme moo gën a kowe kudut moom gën a kowe ludut moom te moo tax yàlla bind lépp lu xaju ci système u dundam nu mu daan dundee nu mu daan doxalee sunnaam dégg nga noonu de li mu daan digleeg la mu daan tere lu ci xaju rek daanaka boo ko seetee dafay gën a foor leneen lu dul moom gannaaw bu téere bi yàlla bi wéyee dégg nga noonu de lammaatana waxat ba nga xamee ne xeetu na la naa ñeel ñu al amaalu jëf yi li nga xamee ne comme xam-xam yi dañoo nekk ay xeet jëf yi it naka noonu nekk ay xeet lil ku li ñeel na képp kamaalun mat min maqsudihi ci jubluwaayam kenn ku nekk bam jublu yàlla defal ko ca mat ndax kenn ku ci nag xam-xam ba nga xam ne fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiina ca la géeju yàlla defal na ko ca lam soxla yëpp gën naa yàlla defal ko mu xam ko ca fa jiitu ñëw ma dikkee nag xaasar nas ma noosé bi nooral muxtabis yi ci mbiram nekkam da leer ak aji jumu yej loo dana mu hunj asalaama lëndëm ak réer waxamaa amul tabisin ak da nga noonu ne lëndëm ak aji lënt lépp loo xam ne dafa lënt dana ko huññi ba ñëpp xam ko sammaytuhoo tuddee naa ko bi nuxbatil axbaar yi tànneefu xibaar yi min siiratil xiirati tukkee ci siiraab tànneef ba lil axyaar yi ñeel tànneef yi ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ومن عليه بكل ما له
لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كسب TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Baye Dame